asalaamaaleykum mbokki internet yi teewlu Mourad TV tey jii ñoo ngi nii ñëw kër Serigne Amdi Fall Khady di kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ci caméra bi Cheikh Moutalla Sow Sa Touba waaye ci micro bi ak Mame Saliou Fall Ngunda xam naa ngeen may ñu tuuti rek ñu dégtal leen li fi xew ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Chérif. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sëriñ bi Sëriñ Cheikh Mbacke Fall monsieur Modou Moustapha Fall ci ndigalul kilifaam yii toog nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ba tey rek li mooy cosaan yoon wi yaa ngi seen jàmbaar yëpp nag jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall yi kenn ku ci nekk sax kon ñoo ngi déglu sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng nee na moo yebal si ay rakam ak njabootam yëpp. ñoo ngi déglu sëñ Cheikh Astou Ndiaye kon nañ ko déglu bu baax a baax mu yëkkate kàddu yi soññee moonu na ko fi taxawal nee na kon nag nee na sëriñ bi ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp it nee na njabootam ñëpp it ñu ngi koy ñaanal nee na ko ñëpp ñaanal saa borom yokk fanam wi te defal ko ak wér te dolli ko maam yen nee te yen bii ko maamam yen yéen a koy koy ci moom ci barke si Ibrahima Fall nee na mu yóbbu ko fu mu ko bëgg a yóbbu nee loolu noo ko koy ñaanal ndax xam nañu ni am na yéene kenn ku ne xam nga positifam xam nga yéene nit xam nga nit bëgg-bëggam nee na lii ne da koo dab waaye fekk na ko ci moom kon nu koy ñaanal mu am kattan amit xiiwal amut wér te nu ànd ko moom tey ñaanal itam suñu kilifa bii fi bàyyi ko barki démb sëñ Amdi Khady Fall monsieur Modou Fall Mbenda nee na sëñ bi ne ñu ngi koy ñaanal ma am ay yiwam doole ko ay xiiwalam doole ko jëf foofee mu nekk ci àjjana nag saa borom defal ko fa lu kawe njortam nee na am na ko sax waaye ñaanal mënut a ñàkk sëriñ bi ñu ne mu ngi koy ñaanal loolu nee na moom kat jàmbaar la lool ndax liggéey bi moo ko yóbbu fu kawe kawe kon nag ñu ko suñ baax ko ñaanal bu baax a baax nee na ci def mooy yar bi ak yar ak teggin ne loolu mooy ak kër Maam Ibrahima Fall ak yar ak teggin fu mu néewul dara néew fa nee na lu yàqu nag nekk yar bu la ñàkk teggin moo ko yàq nee na ab taali bu liggéey ba yeggale nee na am na ci ñoo xam ni am nañuy cër waaye cër yi nag dafa xajamal moo di ñàkk yar ak ñàkk teggin nee na kon bu ñu diggantee fii nañu yaatal kilifa yi may leen ñu féex ba seen liggéey bii ñu xam nañu ko liggéeyee ngeen ñu xam nañu nag yéen a ko liggéey nee na yéen taalibe yi rek yéen a ko liggéey nee na ñun taalibe yi noo ko liggéey nee na ñoo nag di ko jéem a Cheikh Ibra nee na kon nag bu loolu amee ñu bu liggéey bi jéem ba mu yegg boo liggéey ab liggéey ba liggéey ba yegg nga di ko
kilifa la ca dàq nga may ko jàmm may ko aafiya waaye nuyoo bu bari bi jëru ko nag ndax fii koo ko gis kilifa koo ko gis am na kër am fu mu dëkk boo ko soxlaa yenn soxla yi dafa fay fekk mbaa nga fekk ci néegam waaye bàyyi ba mu ñëw fii mbooloo mépp taxaw nit liggéey bi war a yegg mbaa war a yëg si ngeen jaar ci seen kaw di nuyonte di bamaxante ne loolu amul solo am ne am nuyoo asalaamaaleykum doy na ci ne boo ne Moustapha Seck asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp Moustapha Seck nii sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ne loolu doy na sëpp ne ñu génne ko ci mbedd ma nag nga am moom kër kenn ku ne am nga barab boo mën a dalloo boo ko soxla nag fekk fu nuyu ko ne loolu daal ñu ngi koy ñaan fi ñu jëm itam dëkk Sëriñ Tuubaa gii nii yéen ñi yëngu niin ngeen yoon wi xam ngeen yoon wet lañ leen di séentoo moo di ab yar ak teggin kon bu ñu demee leen ko yóbbaale nee na fi ñu nekk nee na fi ñu nekk fi mu tala baax na fi ñu nekk nii nee fi la yar bi war a tàmbale ànd ak moom génn bëgg siñ ba ñu xam ni waa kër Maam Ibrahima Fall ñëw na waaye xuloo bi ak bu ma xante bi ak tappaye yi neen dara la jëru ko ci ak yàlla bi tegal rek sëñ bi nag nee wax ju duggut nee def nee na tey kumte gi nee na ñun ñëpp def te ñu dara ji Sëñ Tuubaa ak yenn timis nee ñu am na ñoo xam ne fa la ñu fanaan fi la ñu yenn te mu doon am na ci yoon nee na ñenn ñi wéruñu ñenn ñi am nañu doole kon dañoo ko wax di gàtt rek ndaw yi moom ndab yi na mu daa mel na lu ko raw yokku na yokkute boo xam ni mosu faa yegg te loolu seet na xol ñëpp ñu ne sëriñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp magal ndaw nee na am xale bi dal la nee na liggéey bii kat gërëm na ko nee na li mu bëgg defal ngeen ko nee na suñu xol sax ngeen ko ci jàmm nee na liggéey bi sotti na ci jàmm mel na it na mu war a mel te loolu rek la si bi santaane woon nee naa wax ni bool bu ne na fees bool bu ne da ca war a ànd da ca ànd nee te loolu ngeen def nee defe na téeméeri bool ak ñeent téeméeri bool ak ñeenti bool ak ñetti syndicat kon bii ngeen loolu ak yokku la kon jërë ngeen jëf kon nag ñu ngi nuyoo bu baax sant nañu leen gërëm nañu leen nan ànd nag ak yaram tegg te teelu nag góor yi ndànk ndànk ndax bu ko daa yenu nañ fañ ko yenoo na ko kenn yen nag ku koy wut ci bu baax te ne ñaar dañu jàpp bool mbaa ñett topp ci ginnaawam nag ba mu teg ko ci oto te leen jël waaye diggante bi topp naa nit de boo liggéeyee ba mu yegg nga bëgg ko yàq loolu baaxul kon nag liggéey bi sax moo mënta yàq ndax moom yegg na ba noppi waaye li gën a rafet mooy loolu jërëjëf sant nañu bu baax lépp nag sant la nit ñëpp teew nañu boo ko naan si kuréel sax bépp boo waxee rek boole na ci ñëpp taalibe yëpp ak ñëpp rek ñëpp ngi ci liggéey seen alal dañ ko indi seen alal lañu indi def ko fi ñu war a def ko nañu ko daa def ba mu mel ni mu mel kon nag liggéey bi ñëpp gis nañu ni mu mel li ñu doon def ay gone liggéey bi yàgg di ko fekk xam nañu ko it nag xam nañu ne daan doxe aw ci lépp lu ñu yàgg waaye jàng du wees
nii nii moom nu mu mën a mel mbir nu mu mën a mel loo ko miin mën naa ko nga xam ne nga jàngal te ab taal bi du dëgër bopp ab taal bi du moom gis bu ne mën nga ci am gën nee na sëñ Mamadou Aminata Fall nee na ab taal bi du moom gis bu ne mën nga ci am gën waaye ci kaw ba ñëwee waaye boo réyee nag nee na yoo xam ne xamal naa ko ngeen mbaa mënal naa ko di booba yaa ngi yàq kon nag jërë ngeen jëf nan ngeen daal ku ko tàmbali ci liggéey jërë ngeen jëf nan daal la ma si bi ñaanal foo waay toog la wax amiin mbokk internet yi dégg ngeen waxi sëñ Saliou waxi sëñ Cheikh Astou Ndiaye waaye ci ndigalu sëñ Saliou Fall Fat Saw li nga xamante ni moo ko fi bàyyi jox ko kàddoom waaye ci ndigalul nag sëñ Amdi Fall xet yi nga fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina liggéey bi nii rek lay demee ba murid yi tàllalee nag ba sëriñ bi ñaan ba noppi dañuy yëkkati biñ koy yëkkatee nag ñu daal koy xam ndeysaan yéen ñi nga xam yéen ànd ak ndab yi dina ñëw su xam na heure bi su ko defee ñu ànd ak biir bool yi gàttal bool yi nee na loolu nee na ci la bokk ndax liggéey bi si kër si ànd liggéey bi ak turu yàlla bi ñoo ànd ndax turu yàlla yi mooy sàmm liggéey bi jërëjëf ndeysaan liggéey bi ak turu yàlla wi ñooy ànd turu yàlla wi mooy sàmm liggéey bi kon loolu mooy kàddu yu sëriñ bi ginnaaw bu loolu weesoo nag na képp kuy teewlu rek mën nga tàllal say loxo sëriñ baa ngi ñaan su ñaanee ba noppi nag li ci topp mooy daal di commencé daal di yeb nag waa njaareem bu ñu yebee bool li jëm njaareem ba noppi daal di yeb nag bool yi nga xamante ni mooy jëm fee ca ka sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul kon ñu xam ne ñetti super la waaye ak téeméeri bool ak ñeent fukk kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kenn ku ci nekk xam na nag cosaanu super la ilaha illallah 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 mbokki internet yi teewlu Mourad TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal gis ngeen li xew kër Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci caméraman bi nekk Serigne Moutala Sow Sa Touba ci micro bi Maam Saliou Fall Ngunda andil nañ leen jëf yu mucc ayib yi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina jëf na ko di Serigne Amdi Fall Khady xam naa ñu jox leen dig dage rek ba beneen yoon ci seen YouTube Mourad TV lëkkaloog rajo Touba Fall FM 105.5 jaajëf